Yo top c'est parti salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum West Africa ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Et yow Big Pala Entertainment dans votre émission Galsen Stereo émission bi nga xamante ne nii day jukki lu am solo ci game bi ñëw di leen ko jox tous les samedis à partir de 18h. tey dañu génn war a dem ba Médina seeti fa un artiste boo xamante ne nii bindkat la. C'est un artiste complet confirmé mën li muy def bëri na it yooyu dégg ci réew mi moom moo koy bind mais balaa boobu miin ngeen li nga xam ne dañ leen ko tàmmal jox leen ay vidéo yu bees tax ci game bi ngeen dem seetaani ko nee naa la Galsen Stereo la vidéo yi bu la rëccee doo ko gaaw a gisaat fenn ñu dem seetaani ko le temps que ñuy préparer dem seet ki nga xamante ni tey moom lañ ñëw fekk si fii Médina Abdou Fall fu baaxee what's up ñu dem check vidéo yi after ñu ñëwaat. Oh God, this is the remix. Oh God, she fight me down askan bi tëdd jaaxle ba jommi nag wuur gi jote jaan dafa tonni lu néew niñ dese woon la ñu doon suñu biir lu ñu digaloon moo ni woni lekkatu kese moom naqu lu bëy ñëpp teel a fipp ndax ñàkk liggéey ko su wane dëgg wane diina ñu rombale seppi la yéene la langu liggéey wan ma sa xeet ma wan la kii la jiite ni ñu mel amul benn yitte lu ñu nangu tey la ñu bañi suba suñu nëng te topp ñu nekk duñu kuy fale ndax wecci si kanamu métit bi ñëpp di dund men ana kuy weddi yi façon ngi nekk ni nguur gi di teggi si réew mi ku falu bëgg ñu jéggi suñu politique dëkk dafa mel ni ay kàcc lañ ko parrainé fi ko fi falu di nga fàtte ci bi nga ñu soxla ni ñu la jarale bu ñu sama seen kàddu abi de pouvoir bi ni mu fi jarale badala di gën a sonn ba tax ñi fépp ñi di pare de personnalité wax leen ma fu mu ne ci yéen koo ci wóolu fal ko fàtte ni ñoo leen fi dëj 100% loxo jóg te pourtant li ñuy daj 100% si li jib xëccoo nguur ñu ko teg yéen yàlla dëgg la ñoo kii les politiciens kiñ ci wóolu lay war du fallo di leen yëkkati sab di coow du sunu situation kiñ ci wóolu lay war du fallo pour yàlla dëgg la ñoo kii les politiciens kiñ ci wóolu lay war du fallo kese bi na xuli ba ci condition kiñ ci wóolu lay war du fallo gaal gi demoon ak kër ëndaale ay Assane Diouf jox ñu saaku xorom ñu yab ko ci camion suuf bor ñii lépp ñam fee ñun ñoo koy fay fii ñun mësu ñoo am président ay buur la ñuy fal fii dañu suñu xaalis seen poos suñu jaam yee mujj doon boos tekki nañu buum wekk suñu loos yori compte yu mel ni ay foos dañuy duy ba mu fees ñu nga ci ko turi ci paradis fiscaux kuñ ci téye di la laaj nga ñu wëri leen defi fexe gis ko réew mi la ñu jël xooj ñoo ngi bëgg a dee dinañ fépp jot toj kenn duñu tee bu ngeen ma fale ma defar réew mi nga ñu digoon bug leen ma tàkk jóg dem jël li ngeen yitte woon ba léegi ñibbi si woon góor te wax de yaa ko dégge woon baay góor te wax de yaa ko dégge woon pour yàlla dëggale ñoo kii les politiciens kiñ ci wóola lay war bu fallo di leen yëkkati sab di coow du sunu situation kiñ ci wóola lay war bu fallo pour yàlla dëggale ñoo kii les politiciens kiñ ci wóola lay war bu fallo lekkatu kese bi naxuli bay ci condition kiñ ci wóola lay war bu fallo réew mi dafa makki kaat bi la yoon naa sànni carte kaat ñàkk bi gën a di sàggi saak jaay doole di jàpp di lakki gaat ñàkk joom ma la jéegu bëy li ci Thomas Sankara du Seydou Gueye fii li fi jara saytu kay yow mi transhumé ana saytu bëy sogo la ñëw police teg choc suñu ak ak yele phosphate la ñu amoon bëriche pétrole bagi nga guux say leex duñu la mayaat deuxième mandat nga ñuy jàpp di jogali Ousmane Tanor ngandam loser toj na mbagg yi xogali njàng mi jagadi faj mi jagadi wutum xëy mi jagadi xanaa doorus Macky sooy xool Kagame nim def kigali di lebi di andi di inauguré yàgg lëkkaloo partout te politique amul barke sénégalais yaa ngi rëcc sa parcours doo xam ne ñooy kan Macky Idi Sonko wax ma koy kan ku nekk ngi tàmbale naan mooy daal connexion bu doy partisan yi soppaleku ndooy baan patriote yi saaga ndey APR yi dakkalay li mooy lan wax ma rek réewande gi lu koy fay lépp intérêt la gën a fentele la fexe ba jëkko ci dugg ci taxi dugg ci bentele la concours gën teng géegu rythme ni seng-seng yéeme ba def may keng-keng yaa salaam ci Sénégal damay ragal mu mujj ci beng-beng lépp da xaj na si France di daj na ci dëkk ci jalkati fu nañu dagga ci askan wi fippu aali yuuxu révolte pour yàlla dëddale ñoo gi la xeetu njiitu réew kiñ ci wóola lay war bu fallo di leen yëkkati sab di coow mooy fëgg dënn teg ci meew kiñ ci wóola lay war bu fallo pour yàlla dëddale ñoo gi la xeetu njiitu réew kiñ ci wóola lay war bu fallo lekkatu kese bi naxuli bay sa xel nay tey kiñ ci wóola lay war bu fallo FRF Records.
fii da ngay jàng ba sonn yor say këyit doo am liggéey méttuwaay dëkk bi tax na léegi yalwaan dañ ko def sax métier. dañuy dégg investissement sans emploi. bii bàyyi dëkk bi li fi nekk yéeme na de woo ko. ñun moom vraiment kenn xamul réew mi lan lay ndirool kenn xamul lu muy sax vraiment lii mooy Raflin Njiit dëgguwaay. seetaan bi dafa ëpp mbon ci xoli la mujj dëkk nañu dimbalante nañu jàppalante nañu gesu néew di doole bu kenn toog di xoole xiif lekk tëñu feebar faju war ñu alal ji doon suñu nga jël ko def ko sa yëf kuy fagu kumu ne leen ko jaraloo aksi bu fekkee ñun lay set si ne leen ko na delluwaat ñun ñu ñàkk lool ñun ñooy ñi amul baat ñun la ñuy tëj te duñ ñu àtte ñun la ñu fàtte te ñooy faal di fool ñun ñooy daaf di tëppi ñun ñooy jàng ba yoori di polam te duñ ci tekki affaire bi yéen rek keneen du ci bokk ku lekk ba rek jox sa morom deret du toq ku leen ren di woon léegi ñu sëf la ñu àttanul lii la kenn xamul te kee bëëm askan bi ci feeni neen sénégalais bi jooy na wooy wooy mi ngi yuuxu wàllu sénégalais yaa ngi yuuxu wàllu fii xol yóbbatoo yéen mën a ci askan wi xanaa déggu leen askan wi xiif bëgg a lekk feebar war a faj sénégalais yaa ngi yuuxu wàllu màgg bëgg a tekki ñun daañu Raflin Njiit askan wi jaaxle nañu ñoo ngi xaar muy gën a tar falu gën a yées ñu ñuy dee ci xiif ak mar ñoo gi sëgg tawateen ñii ñu jàpp rey ñii xiif tëral leen ba bubbale gi ñàkk baadoo la ngi cimetière buur bal ci bopp deret tuur jiitu buur fii buuray njiit mooy kii war a rey nit na ngeen doxalaat nguur kenn du ko paacoo balaa ñiy falaat kenn ñun foog ñu waaj ko foog ma waxaat ko dañu Raflin Njiit dañu bëgg njiit bu gëm boppam yërëm askanam boole uuf ñëpp liggéey jëm kanam Sénégal ñun dañu Raflin Njiit wareef bi mooy jëfe li nga dige xol yëpp a tooy ñun ku ñuy xettali ñun dañu xettali biri feesul ñun dañu wét ku ji wéttali sénégalais bi jooy na wooy wooy mi ngi yuuxu wàllu sénégalais yaa ngi yuuxu wàllu fii xol yëpp a tooy yéen mën a ci askan wi xanaa déggu leen askan wi xiif bëgg a lekk feebar war a faj sénégalais yaa ngi yuuxu wàllu màgg bëgg a tekki ñun daañu Raflin Njiit askan wi jaaxle nañu Hey yo, what up dog? J'espère que gis ngeen vidéo ya mi ngi cool mi ngi nice. Nee naa la ci Galsen Stereo nga koy am dee ko coach every Saturday waxoon naa la ko sànq dama war a dugg diwaanu Medina seet benn gayen boo xamante ni il est bien day bind day rap man nigga mais ñu dem seet ko waxtaan ak moom par rapport ak projet bi nga xam ne génne na ko ay Abdou Fall su baaxee man maa ngi lay woon ginnaaw dem seeti sama waa ji. Hey, let's do it ya. Welcome to my ghetto, Medina. Welcome to my ghetto, Medina. Welcome to my ghetto, oh oh, Medina. Welcome to my ghetto, Medina. Afia mooy paradise, fii da nga yeew muy gën a nice. Gale boo dugg di nga lekk, ñëppay tàkk fii te du Senelec. Boy Medina bu ko testé, dégg na daaj mën a sañse. Mag ñi jox booy respect, ci tali la ñuy play pas ci PSP. Hey yo, what's up guys? Comme ni leen ko waxee sànq ci départ bi tey jii ñu ngi fii Medina welcome to my ghetto Medina fekk fi gars yi seet si koo xamante ni nii ñenn ñi dañ ko xam ci yenn côté yi ñenn ñi xam ko ci yenn côté yi ñeneen ñi xam ko ci beneen wàllu côté bi muy gayen boo xamante ne nii man du ma leen ko présenté dama koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi waxtaan ak moom su ko defee di ngeen xam kii ñu seet si kan la may naka waar. Welcome to my ghetto. waa lépp jàmm. maa ngi sant bu baax. instant yi fi ñu nekk. yaa ngi Medina. marché Tilène fii mooy c'est le quartier qui nous a vu grandir et que fii lépp lu ñu xam tey connaissance bi fii lañ ko acquérir de par marché bi mbedd mi géej gi almere yi même boo laajee ay grand yu sax ñoom dinañ la wax quoi Medina moom fii waaw fii mooy ndayu quartier yi. mais dëkk Medina ça fait quoi parce que parfois boo gisee ni ku dëkk Medina day fier ci dëkk Medina lan moo fi nekk lu nekkul feneen. waaw Medina am na 100 ans mooy bokk na ci quartier yi gën a vieux ci région bi fii et que mu jur ay ndaanaan yu bari di produire ay artistes la plupart bu njëkk ba muy Youssou Ndour muy Thione Seck muy Ablaye Mbaye Dieye Faye 5e underground Sen Kumpa donc maintenant yàgg na produire ay ndaanaan donc man su ma ñëwee tey
def apparition ci milieu hip hop bi warul bett kenn parce que depuis longtemps maa ngi côtoyé 5e maa ngi côtoyé Sen Kumpa sax laa gën a côtoyé parce que Bouks sama frère la Bourba sama frère la maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko et que jàngal na ma lu bëri ci hip hop avant muy décédé moom mooy le gars qui m'encouragé à écrire et Bouks mooy le gars qui me découragé pour ne pas ma nekk rappeur parce que da doon gis ne hip hop bi dafa métti tout comme que man intelligent naa ci côté jàng naa focus sama jàng mais comme li ñuy wax ci àndandoo donc ñu dem ba benn instant il a été d'accord mu def ma bagueur ma koy bageel di ko bageel ba benn instant ma xamante xumaan man ak Piicu ñoo bokkoon groupe temps ñu ngi tudd def rek ba ñu xamante xumaan et xumaan a changé ma vie parce que xumaan mu gis benn affaire ci man mais ba muy gis loolu sax man presque man gisuma ko woon mu ne ma dara mi ngi ci yow quoi te buñ ko yeewee mën na am lu bari avant daf ma daan jox xaalis sax damay ragal parce que dama naan mën naa ko bañ a bañ a fay après mais à chaque fois moom daf ma daan wax ne ma tôt ou tard di nga ma jox lu ëppali te loolu moo nekk di am ñu dund ba mu produire sama album ñu tuddee ko Mbaa Xol Yee Ngi Féex mais avant muy produire album bi j'ai fait def naa travail de titan mën naa wax macha allah. non dinañ dugg foofu mais ci visage image ñi la xam dañ lay gis souvent ci ay clip ñi foog ni comédien nga ñi foog ni parce que album bi bu mu génnee ñi nekkul ci monde hip hop bi ñu bëri dana kon kii day rap ndeke kii day rap mais tey ji parle-nous carrément qui est Kouroumandji Mori. waaw Kouroumandji Mori c'est un artiste compositeur ghostwriter di produire ay sons yu bari via ci baatu nit ñi di bind li nekk sama xel di ko jox nit ñi ñu koy way muy def ay succès maa ngi liggéey ak Xuman aussi ci affaire JTR bi maa ngi doon tourner ay vidéo nekk ci en tant que comédien parce que dañ daan def vidéo à chaque fois Bouks buy tourner dañuy dem fay benn comédien quoi mais bu ñu fayee comédien bi day ñëw di def affaire de clown te on n'a pas te man damay seetaan comédie lu bari ay Gadal Malé ay Jamel Debbouze dama bëgg reetaan dama bëgg foo quoi comprendre donc comédiens yi du ñu assuré dañuy ñëw di def affaire de clown quoi ma ne Bouks doo bàyyi ma tourner lii s'il te plaît parce que on n'a pas besoin de faire des trucs de clown pour nit ki reetaan mais image bi mën na ko jaay image rek mën na ko reetaan loo quoi donc et que clip boo muté télé bi di seetaan image kese daf la war a jox da nga war a xam clip bi ça parle de quoi parfois da ngay def son ci dëkk bi nga gis ay clip yoo xamante ne buñ ko muté woon son mbëggeel nga koy teg parce que dañuy perdre scénario yi et tout jot naa bind ay série comme Daara du doy mu daw Sen TV quelque temps et Blème de Jubo après ñu arrêté ko ñu defaat kooba yi dawal ci ay quelques séries mais à chaque fois dañuy am problème li nekk ci ginnaaw mooy ñu ñuy pousse ay sponsors et tout ñëpp xam nañ dëkk bi fii ni muy doxee comprendre donc mais bàyyiwuñu ñu nekk ci jot naa bindal ay tube Sénégal liggéey naa ak waa Mabo. pare que Mabo seen track yi su bëri yow yaa koy bind. waaw seen track yi su bëri man maa ko bind. d'abord lan moo def sa relation ak ñoom. Mabo mooy ku góor ki No Face dafa nekkoon ci studio Xuman ñuy job ñu dem ba benn instant mu takk jabar Mia te Mia waykat la woon dëkk Tamba ñu dawal ba benn instant Xuman moo ñu waroon produire ñun ñëpp donc di remercier waat Xuman bu baax a baax par rapport ak li mu def quoi dafa bari ça fait 10 ans ñu ngi nii ma nekk ak moom génnee naa album mais depuis ma génnee album mënuma ko sax promouvoir parce que j'ai tellement de boulot te damay am sax problème parce que damay liggéey ak Adiouza il prépare son album il a signé avec Kézit donc am nañ tuuti quelques problèmes album bi taxaw donc ma arrêté ak moom ma commencé job ak Queen Biz ñu job ñaari son après ma pare ak Queen Biz j'ai travaillé avec OMG ñu job ñaari son mooy côté bi ak ñu dem mairie bi ñu pare ma pare ak OMG j'ai travaillé avec Taf Melody ma pare ak Taf Melody bon y a beaucoup de gens yoo xam dama liggéey ak ñoom ils préfèrent garder l'anonymat loolu mooy ghostwriting au fait loolu moo tax sax siwuma bu baax parce que boo demee ba signé ne ghostwriter nga tu dois faire le travail dans l'ombre comprendre ñoom bu ñu jëlul initiative taxaw wax ne yow yaa job li yow amoo droit taxaw ne yow yaa job li parce que dafay bokk ci contrat bi et que ñu nekk fi di job damay job ci côté hip hop bi am na ay rappeurs aussi yu may jobal yu bari am na ay mbalaxmaan yu may jobal yu bari samay buntu dafa tijjeeku
dama open aw ma problème mu mbalax ak rap wala truc. mais comment ça t'arrive yow ngay évoluer ci monde hip hop ba pare di bind ay type yoo xamante ni ci beneen côté musique la ba pare muy def ay hit textes yi ngay bind arrangement yi ngay def ba son bi nekk hit wala naka lay demee noonu. waaw bon son yi ni ma koy defee mooy voilà damay toog ma am idée côté bañ nekkee booy daan nañ foowee côté yow ku foowee nga côté yooli donc su ma ko liggéeyee forcément daf lay interpeller dina am lu mu yee ci yow loo fàtte woon loo romboon affaire yooyu donc forcément loolu dafay dox ñu dem mairie jigéen buy dund loolu lay ñaan yàlla donc damay jël ay thèmes yoo xamante ne kenn du ci rëcc tu vois Maabo seen premier son yaay xam nga dama bëgg sama yaay loolu lapalisaat la quoi jaru dafa mel ni ñu taxaw ci naaj nga ne naaj bi tàng na. comme standard la waaw léegi soo ko defee forcément dafay dox ba ma leen defalee mu dox après man ak Xuman on s'est dit que mais tiens est-ce que xam nga ne grand public bi tàmmuñu di déglu son Ego Trip après Xuman m'a dit tu sais ce qu'on va faire dañu may bindal benn son Ego Trip mais ci bitu Naija mais bu mu hip hop. je veux des trucs légers à chaque fois damay bind di ko yónnee par WhatsApp muy xool nan bii mën na gën a rafet ñuy job maak moom on travaille noonu job après on a trouvé refrain bu baax bi mooy cakas et tey am na 9 millions de vues 10 millions bientôt te gisuma ba léegi ci web bi clip boo xamante ne am na accédé na foofu peut-être am na mais gisuma ko comprendre nga alhamdulilah Aji Ouza job nañu daaji ça a marché ñu job maalo nopp ça a marché bii nii faux piqûre man naan fa doon. yow it yaa ko job mais war nga ñu wax source d'inspiration bi fan lay jógee. Médina marché bi sama gars yi may nekkal parce que ñii nii ñoo ma ëpp jàpp et que tout est naturel amul lenn lu ñuy forcer yenn détails yi cakas yeeg yooyu yëpp ci ay délire ay vibes ay trucs lay génne après mu capté la nga jël ko nga bind ko. mais est-ce que texte yi ngay bind nii yow yaa ngi ciy gis sa bopp dañ lay fay wala naka lay demee. bu baax a baax. parce que maa ngi dégg si benn son ngay wax xaw ma texte yi def nañ ma millionnaire xaw ma lan ak lan. dama ne rab bi fayaguma bind def ma millionnaire. kon war nga gëm ni musique naa ci nekk milliardaire. non du nit ki mais sa xel moo lay fay salaire. keneen ci kooku wékk naan nga somnifère. comprendre nit da ngay gëm sa bopp gëm sa xel parce que nit ku ne ci ñun yàlla am na lu mu def ci yow loo xamante ne defu ko sa morom am na benn xasida sax sëñ bi di ko wax naan ay ilaa ya xaadalaaw maa lam yakun ni wala yakunu abadan li mul ni yàlla may na ma lu mu mayul kenn ñëpp ku ci nekk yàlla may na la parce que li ngay def ni man mënuma ko te yaa ngi koy def mi ngi simple ci yow donc ñu nekk benn bande de jeunes nekk biir Médina di teewal Médina musuma dem nag ci nit waa Médina ne leen kaay leen ngeen jàppale ma parce que j'ai toujours cru en mon talent dama gëm ne bu naay see gars yi ñëw ne ma dañ la bëgg a jàppale mais pas man may dem ci nit ñi naa leen kaay leen ngeen jàppale ma mënuma di fanaanu bind ba fajar di daw ay meew couche affaire yooyu ba pare bëgg demaat ci biir nit ñi naa leen kaay leen ngeen jàppale ma donc musique da nga koy fiili yëg ko ñëw ñii ñëpp musique lañ xamante kii rek laa fi xamante loolu ndax musique kii sama copain d'enfance la mooy Paco ba ñu commencé comme je le dis toujours on était plus de 25 tey maak moom kese ñoo fi des y a beaucoup de trucs à dire moo tax c'est un peu si mais gisoon nañ waa kii Maabo ñu nekkoon ci seen label ngeen bokkoon benn label son yi dañ doon gis sax dañuy signer crew lyrics yi affaire yi demee noonu mais après loolu il paraît que nekkatuñ ci label bi est-ce que yaa ngi continué di job ak ñoom waaw wala déet. non Maabo jobatuma ak ñoom Xuman jobatul ak ñoom tu vois parce que Xuman mooy sama producteur te kilifa la ci man bu arrêté damay arrêté te cause yi tax mu arrêté cause yooyu moo tax man tamit ma arrêté parce que dañuy nekk ci label boo xamante ne chaque jour pendant 4 ans dañuy ñëw studio dañuy job dañuy ñibbi nekk ay underground kenn xamuñu Xuman moo ñuy jox passe chaque jour que je fais doo xam sax fa la koy jëlee chaque jour que je fais 2500 3000 chaque jour añ reer 2500 añ pendant des années et des années t'as vu musul bàyyi donc mu produire son Maabo yi No Face moo defar beat bi moom moo defar beatam man ak Xuman ñooy bind texte yi ñu def ko ça a généré beaucoup d'argent mais comme on dit rek tant que xaalis ñëwul doo xam problème du am quoi parce que ku ñàkk da ngay rafet xalaat tey mën naa ñàkk yéeg naan la su ma amee naa la may kër waaw bon affaire bi ça a généré beaucoup d'argent No Face commencé No Face il a acheté une voiture Xuman ñëw ne ko
man sax soxlawuma ci dara xaalis bi quoi mais crew mi bind texte bi au moins binduñu contrat quoi entre gentlemen lañ ko def parce que on était tous ensemble ça fait des années qu'on est ensemble donc jëlal xaalis nga jox ko crew bon mu ne xumaan bon du loolu du yow yaa ma koy wax bon après ñëwul woowu ma ba nii kenn jotul lekk ci mooni bi je pense pas que xumaan lekk na parce que mais bu lekkee yëguma ko mais xam naa ne xumaan lekkul parce que bu lekkoon ma yëg ko n'est-ce pas xaalis bi ñu retenir yëpp dafa yemaat ci maabo concert yi di daw et tout doo leen gis tu vois doo leen dégg après dafa bizarre quoi tu vois te xaalis jarul loolu quoi pour man xaalis man en tout cas man xaalis jarul ma loolu parce que dañoo toog benn jour kayit yi ne ko damay romb Tidiane benn jour mu panne essence quoi après je me dis que mais kii mooy bind son yi quoi pourquoi mu yor scooter ba pare di panne essence léegi ñi nga xamante ne moom moo leen di bindal dañuy dawal oto duñu panne essence comprendre nga lan moo tax quoi bon après Nouvelle def na effort parce que ñëw na sama kër jëndal sama doom berceau dem na France indil sama doom ay yére tu vois maa ko ciy bëggee di ko ci gërëm bu baax. mais bindkat bi moom encaissé wul. non encaissé wul musuma encaissé xaalis waa Maabo. est-ce que loolu tamit benn côté du côté manque professionnalisme. dalu la foofu. non man musuma manque de professionnalisme dafa mel ni tey 10 000 problèmes ma am idée son ma ne son bi su ma ko defalee 10 000 mën na nekk it ma defar ko mu nice ma yëkkati 10 000 na ko am noonu laay joobee parce que ay sensation la yuy ñëw du lu may toog ni damay bind damay jékki-jékki rek mu mel ni jël sama portable taxaw muy ñëw may bind après su ma paree su ma yeggee sama gaale ma defar ko su ma ko liiree damay xam ne lii diw moo ko mën a rab mu nice diw boobu bu fekkante ne yàlla def na amul xaalis du ma ko fayeeku dama koy jox parce que na shine parce que texte boobu instant boobu su ma ko bindul woon instant boobu noonu dootuma ko bindati ba faw te instant boobu bind naa ko xam naa ne mënu ma ko rab parce que li ma yor ci ay texte mënul jeex ma yëkkati ko ma jox ko artiste mu liir ko xippi regard boobu mu lay njëkk a xool rek peut-être je me dis que bu la ko yàlla fayee mën na la dugal sax àjjana comprendre nga parfois il faut faire des trucs désintéressés parce que pour man musique loolu moo koy doxal comprendre nga nga téye benn label comme benn Prince Art ñi ngay produire ñooy daw fii non musique dafa universelle musique dafa diverse comprendre te géej la ñëpp xaj nañ ci noonu laay demee feeling laay demee amul lenn lu may forcer damay bind yónnee xumaan mu xool dama nice des fois ma bind dara Paco su may rap su ma xoolee Paco ci bëtam laay xam ne li ma bind nice na parce que daf may xool bu lim xam nga xool. da koy yëg quoi ne ma may dof yow da nga xam nga saaga kii këjëg. mais tey Kourou yow sa source d'inspiration fan ngay tibbee di bind. bon. comme son yi nga fi wax ni lu ci mel ni Maabo bi yaa ko bind OMG côté bi n'est-ce pas nu mu tuddati ñu dem mairie bi ak Adji Ouza Queen Bees track yooyu yëpp mais source d'inspiration boobu yow fan nga koy jëlee booy bind fan ngay inspiré woo. waaw mooy loolu damay ñëwaat ci comédie bi li nga doon wax ne ma dañ la doon gis ci ay vidéo ngay jouer comédie loolu mooy comédien day bàyyi personne am nekk jël beneen personnage comprendre te dama yàlla baal booy bindal jigéen il faut nga nekk jigéen ci sa xel il faut que tu penses comme une femme pour nga bindal jigéen te du sax jigéen te du sax góor quoi parce que loxo góor la plupart bu góor bindee damay dégg jigéen bind ma xam ne lii góor moo ko jigéen way ma xam ne lii góor moo ko bind te damay def attention ci loolu moo tax su ma bindee damay def le tout ba nit ñi bañ a xam ne góor moo bind texte bi donc il faut que tu sois la femme il faut que tu penses comme une femme il faut que nga nekk je dis pas affaire de xam nga Sénégal fii affaire de guerrier. nga dugg ci po femme bi. affaire yooyu noonu waaw tu vois il faut nga nekk jigéen pour jigéen mën a way pour jigéen yëg ko est-ce que comprendre te son yooyu noonu gel yi ñoo koy gën a bëgg parce que gel yi dañ ciy gis seen bopp c'est comme si c'était que benn jigéen moo ko bind damay bindal góor taf mélodie mu rap góor yi dañ koy bëgg parce que il se dit que son bi dafa góore donc loolu comédie la loolu ay personnages yooyu da ngay dugg ci te musuma bindal ku ma xamul tu vois soo ma waxee bind dama lay woo nga ñëw ñu toog ñu waxtaan ma xool sa niveau d'intellectuel xam lan ngay xalaatee il faut ñu nekk 2 jours 3 jours ma xam donc dama lay après dinaa xam naka la fan laa lay canaliser ak nan laa lay bindalee loo xam ne di nga ci nekk à l'aise te dina dox
comprendre et gëmuma ne don la parce que toog naa plus de ay 4-5 ans sama néeg man kese sama copine rek moo ma fa daan fekk tey mooy sama jabar à chaque fois dama daan bind moom daf ma yàgg gëmloo ne ma lii day dox génne li génn mais sooy bind yow kese amoo koo rabal doo mën a xam degré doole li ngay bind quoi mais moom bu ko déglee day tiit quoi dama lii dafa nice essayer nga dem studio nga génne ko affaire yooyu ba ma xamante xumaan nag après ça a changé quoi ba tey jii nii yàlla def ma génne EP. mais balaa boobu dama bëgg ñu dem seetaan sa benn affaire lan nga bëgg gars yi dem xooli ko le temps ñu xool suñu caan bi. nañ dem seeti waaw ak déedéet. yàgg naa mais 2015 la woon. mais j'ai fait un freestyle récemment freestyle 10 minutes mi ngi ci internet bi soo bëggee aussi nga. whatever you feel xool ko waaw dem leen fouiller page crew rek loo leen fa fekk rek indi leen parce que foofu li fa nekk lépp bu baax. Aja Fall jox ñu foofu dara ñun dem naan lëwal le temps que ñuy dikkaat. yes. Sénégalais, mes chers compatriotes, dans mon message du 31 décembre 2015, je vous avais entretenu du projet de révision de la Constitution. kontaan nga ci Macky tëj sàcc yu ndaw yi bàyyu Macky ñi fi transhumé est-ce que ñi ngi jeel opposant yaa ngi rëbës fees dell Macky ak Wade dañu nuroo laay dafa waxet Macky dafa def waxet wax waxaat waxati waxet wax dëgg lii du fi gule koo ci fal bu lay mbas dalay bett est-ce que sañ nga wax kilifa da ngay meew noppi balaa ñu naan dañu réew presse bi sañati na def critique foog nga d'accord ni mip wala dik sañ nga bañ ne dëkk bi dafa Macky mi ngi lay dal yaa ngi koy yëg est-ce que baadoolo bi am na lu mu añee jël sunu xaalis di ko campagne loo nam nguuru PDS dafa mel ni ñii ñoo gën a yees politique bi dañ ko nawetanisé moom laa gis ci débat télévisé ak lii yëpp di nga voté oui boycotté wala voté non fi ngay nekkeero ba nga des ci zéro non ku ne am na baat te sa carte mooy sa baat nañu bañ a déggoo waaye bu mu tax ñu noono bu référendum bi weesoo ñun ñëpp ñooy dëkk. dige woon 5 ans. waaw bëgg a toog 7 ans. xewagul di xewi. war nga wax di weddi. watt li ko fi folli. dina fi bàyyi Macky. ko tam dafa bese. di du référendum kese. Mes chers compatriotes. nguur gi ak a ñëw bëgg a buzz. am na fu ñu toj def nañ fii ñeenti years est-ce que Sénégal a ngi dox mais wàññi ne loyer ceeb essence bu xaalis amul dina am sens wax dëgg yàlla seen nguur gi neexul wala ñi ñu jot a fal ñoo aayul réew penco pàcco wote su ma voté oui dafay toog 5 ans ñu ne voté non du ko tere toog 7 ans dafa am piège est-ce que xam nga li nga nar a voté marron ak beige bu ñàkkee ndax dina démissionné ñu taxawoon 23 juin dinañ nangu voté say kees. yes guys j'espère que gis ngeen vidéo bi ba tey ñu ngi fii nii Medina welcome to my ghetto mi cool mais sànq wax nga ko sànq 10 ans def nga ko ci label bi Naty Dread doog a génnee un projet EP mais ak expérience bi nga am yëpp lan moo tax génne woo album nga ñëw rek génnee EP nu mu demee noonu. dama job album ba pare album bi maa ngi ko joobee ci chiffrage algèbre de boule quoi boo demee ba terminal. pour ñun caan bi dugg si na waaw. acca bismillah. boo demee ba terminal. acca gars yi na ko dal waaw. dañ la koy jàngal mooy monde bi quoi mooy balance bi déjà album laa waroon génnee moo taxoon ma génnee waaw ak déedéet parce que waaw ak déedéet ci album bi la bokkoon mooy waaw wala déet am na jabar ak gel am na papa ak doom am na Sénégal bi ci kaw ak Sénégal bi ci suuf donc ci noonu laa joobee album bi donc invité ci ay artistes yi nga xamante ne yëpp dama job ak ñoom Adji Ouza ay OMG ñëpp yëpp bëgg naa leen ci invité am na ñu ci jot a posé et que album bi pare na presque quoi xumaan ne ma mënoo tëb rek génnee album parce que Sénégal gars yi considéré ñu la comme rappeur il faut que nga def dara donc wane sa bopp quoi. sa bopp ma génnee benn freestyle comme single freestyle 10 minutes franchement à ma grande surprise ci Awadi ba ci kii gën a ndaw
ci mag ñi woon na ma Big Son wër na ci télé yëpp ne dégg na vrai franchement tey bu doon bàyyi rap day bàyyi rap ak xel mu dal parce que tey su gisee ku mel ni Crew Manju Mori ci game bi mën na bàyyi rap. loolu sax révélation quoi ça fait plaisir. parce que amoon nay temps Big Son bu rabee ba ñàkk sax amoon na bu ñàkk bi tisee ñun mën na amoon nañ fitu mar ko quoi tellement que niñ leen faa woon donc kooku dund balay wax loolu noonu donc Ada Cannibal def benn album shawdat ma ci parce que ñu may solo la plupart gars yi dañ lay teg fake. ah jàmbi nii Sénégal fii l'habit fait le moine quoi comprendre dañ lay gis nga sol pain gars yi dañ lay offensé gars yi dañ lay comprendre donc benn genre Ada Cannibal mooy Ada Cannibal que maa ngi koy nuyu di ko remercier de passage mooy wax ne budul woon Nkrumah ma woote Ghostwriter ma gis ko ne ko grand franchement dégg naa affaire bi mais ça m'a ému mënuma Crew man aw ma ay xarit ci game bi lu am rek laay wax te gis naa sa job quoi loolu ça fait bu ko comme Ada bu ko reconnaître loolu ça me fait plaisir parce que ba léegi mouvement bi mooy gagné parce que mouvement hip hop élément mouvement hip hop muy génn di dem ci mbalax maan di leen defal ay son après di leen defal ay hit yu nice def naa ak ay rappeurs ay hit yu nice am na ay album yu bëri yu ma liggéey bind naa ay son yu dul jeex dem ba ci kër rappeur jox ko ne ko booy rabal ma lii ngir yàlla comprendre noo ko xalaatee ma ne la bon bëgg naa su ma koy déglu sama yaram daw il faut nga essayer toucher ki koy déglu bul rap waxal parce que texte bi ça parle nii ci octave bii nii nga dem def ko mu nice nga ñëw remercier ma ñu continuer quoi. ok projet bi yaa ngi ko tuddee Mbaa Xol Yaa Ngi Féex def si 7 titres premier single bi yaa ngi ko tuddee Mbaa Xol Yaa Ngi Féex le pourquoi nga tuddee ko Mbaa Xol Yaa Ngi Féex. yow xam nga comme on dit Sénégal fi pay metti les gens sont stressés tu vois ñu ngi jëm ci élection tout le monde se plaint dëkk bi day metti fépp ñëppay kaas comprendre donc je me dis que avant tout la musique est l'art de combiner des sons encore une fois de façon agréable à l'oreille musique dafa war a féexal xol musique c'est destiné pour mu neex pour nga toucher pour mu toucher ki koy déglu tu vois donc j'ai vu que la plupart albumu hip hop yi albumu rap yi dafay am yenn violence yi dafay am yenn ego trip yi yenn truc je me suis dit non man du ma nit bu violent comprendre nga gars yi da ngay gis rappeur bu baax koo xam ne da nga koy seeti këram day baax mais c'est dommage que buy rap da nga yaakaar ni il est méchant est-ce comprendre nga te américain bi day wax bii yu nekkal yow quoi man j'aime rire ku ma bëgg foo j'aime partager ku ma gis sama bopp laa lay jàppe donc mënuma ñàkk bañ a mel noonu quoi comprendre li ngay dund moom nga def ci album bi quoi. moom laay def ci album bi damay dund jàmm fii Médina amul agression lamp yi leer na on dafa accessible am nañu géej am nañu marché am nañu mairie am nañu tali am nañu lépp ba pare am ay nit yu ñuy jàppale donc on se plaint pas fii nii fii source d'inspiration la grand Médina. yow si côté écriture bi bind bi nii par exemple ça t'arrive ñu wax la benn thème léegi nga bind ko léegi ne est-ce que loolu c'est facile si yow. bien sûr mën na nekk. par exemple tey ma ne la marché bi defal ma son ci marché bi. d'accord ma defal la son ci marché bi ok rabu marché la mënul ñàkk pepesu mais balaa ngay mais mi ngi cool ba léegi ñu ngi fii nii Médina xam nga seet si Crew Manju Mori mais dañuy dem xool ci album bi benn track boo xam ne daf ñu koy may en acapella Mbaa Xol Yaa Ngi Féex nga ñuy jox wala ban nga ñuy jox en acapella. Mbaa Xol Yaa Ngi Féex ayca Mbaa Xol Yaa Ngi Féex version acapella. wax ma lan ngay ragal bu dee yàlla fi ne. yàlla fi ne. fii yàlla fi ne. Mbaa Xol Yaa Ngi Féex. ah. est-ce que lépp a ngi baax. fii loo fi sukkar mu neex. kon mbégte bi bul nangu nit di ko yàq. yeewu jàpp julli ñaan. yàlla nangu sama ñaan. musal na ma samay noon may ma xelu géej soo ya ngi saf xorom man
maa gën a frais liir buy soog a génn crèche automatique mel ni Mercedes sama xel ak courant c'est la même vitesse saa yu ñu contacté say lampe yëpp may la poison jaay la mais on s'en fout bu Marichou fone pot bul nangu di bëri jot at yi dafa gaaw temps bi dafa cher boy bul frek ñu négatif àndal ak nit yi lay motiver ne c'est lépp di positif àddina dafa gàtt mel ni février ñuy wax di xëw ah di job ñu ngi xoos di gën di xoos may coob ah wax ma la ngay ragal bu dee yàlla fi ne fii yàlla fi ne mbaaxol yaa ngi feex kay ah lépp a ngi feex est-ce que lépp a ngi baax kay fii lépp a ngi fii loo fi suukar mu neex kon mbégte bi bul nangu nit di ko yaax nga xaaree ma fële fii nii laay moytoo samay ennemi xaalis moom mooy yokk appétit dana ci daw léegi moom mooy bu ma sonal ak ay waxu état aw ma jotu ne di débat bul soxla ci dara même juge yi dañuy lekk avocat ñi la war a yéene jàmm ñoo lay njëkk xeex fii ñi la war a yéene jàmm ñoo lay njëkk xeex bul frek ñu négatif àndal ak nit yi lay motiver ne sa lépp positif àddina dafa gàtt mel ni février ñuy wax may job ñu ngi xëw may coob di ah wama la ngay ragal bu dee yàlla fi ne fii kan moo fi ne pa mbaa xol yaa ngi feex xol yaa ngi feex kay ah yéen mi ngi cool franchement projet bi maa leen di invité ngeen dem déglu ji ko yéen ñëpp man personnellement déglu naa ko mais track yi 1 ba 7 track yëpp a dëb amul ba ciy déglu di ko tëb surtout côté bind bi côté inspiration boo ko dégloo da ngay xam ni lii lu bees la mais nag fexeel médiatiquement gars yi xam la parce que tamit game bi daf la soxla d'après ni ngay waxee ni ngay expliquer ni da nga am idée pour gars yi nekk ay entrepreneuriat ci hip hop bi maanaam ñu bañati di rap nii pour rap kese parce que même bu dul côté rap yeeg sur scène mais côté bind meeg côté yenn affaire yu bëri war ngeen ci mën a dund parce que musique tamit quoi qu'on puisse dire gars yi ñu ngi siy dund di ci faj seen soxla. jaay naa 1000 albums biir Medina gaa yaa ngi ne 1000 albums. 1000 albums laa jaay biir Medina. mais xanaa looloo tax ñun jotuñu si support yi. wallaahi azim jaay eggul centenaire album bi. mais xanaa da nga téere 1000 après arrêté. c'est que dañu woo xumaan wax ko quoi petit temps. nu mu demee noonu. non day xalaat su ma ko defoon 10 ans ci ginnaaw heure yi nekk naa milliardaire. moo génnee album nañ daje rue 23 ñu sàmm teg ñëw jël joxe. xam nga gars yi am na ñu ma ci gars yi dóor nañ ma ci nag gars am na ñu ma ci gars yi dóor nañ. am na ñu encaissé te encaissé woo. wallaay wala non xoolal. mbaa jotaay bi daa am ñu kii. xam nga 25 yi fi nekkoon. xam nga 25 personnes. xam nga 25 personnes ñoo fi nekkoon. ma ne la ñëpp di dem muy tar gars yi di dem ba benn nit moo fi des mooy Paco. donc Paco jaay la album bu bëri daf ma ne def ci paas quoi. te day paas fi mu doon jaay saa day dem HLM jaay 6 album jël taxi fay ko 3000 ñibbi si quoi. sama gars yi saa yi ma ñëwee fekk gars yi teg ay sandwich teg caay. album da ngeen ko jaay non sew. non xumaan jot na xaalisam sax jot nañ xaalis parce que comme pourcentage la day am comme dañ la koy joxee temps musique bi mën ak Moussa musique bi moo ko génnee sur carte comme carte crédit da ngay xoos taxaw fi nga taxaw dugal am album bi mu téléchargé comprendre nga ñu génne ko sur carte ñëpp jënd ko am ay politiciens yu ñëw taxaw jënd ko ci saa si comprendre nga parce que il se dit que ça fait plus de 20 ans yaa ngi biir Médina
mosuñu la dégg ci lu ñàkk fayda xam nga yaa ngi job yaa ngi ñafe à chaque fois fu ñu mënti dem defa dem politicien bi loolu la ma wax quoi mu ne ma damay dem sama kër ay copains toog di waxtaan ak ñoom Adji Ouza toog ci télé bi di la remercier te ñoo dëkk loolu ça me fait plaisir comprendre parce que mënoon naa toog dégg ñu ne braquage bee ci nga bokk affaire yooyu noonu donc chaque fois maa ngi dégg ay nit di la remercier maa ngi dégg nga nekk ci ginnaaw benn liggéey donc ñëwal ma jàppale la mais damay sax parfois ragal a dem nit gis ma fa sax yaakaar ne genre damay def loolu damay politique wala dara comprendre vraiment Médina awma seen fay rue 22 Centenaire angle Goumba Soumbédioune 10 000 problèmes yi ngi nii atelier Médina yëpp foo dugg sama album la ñuy déglu gars yi dañ ko jël booy ataaya mi ngi tuuru gars yi dañ ko jël def ko affaire perso mooy suñu yëf la quoi suñu yëf la man dafa am ay nit yu may woo di ma laaj album bi dama leen ko yónnee par WhatsApp je préfère may leen ko parce que amatuma album te xam naa ne su ma naree dem ci Moussa mun na tiré waat day compliqué déjà affaire yi lépp a xatoon quoi ba ñuy génn donc di bëggee waale sama xel mu ñëw les grand Mbacké Dioum parce que sama sortie album ñëwoon na comprendre nga sama sortie album ñu ngi foofu Simon Kouka fekk na ma sama néeg ba taay ma cate xam nga mu génne ma ci comprendre nga vraiment di ma jàppale gëm ma quoi gëm li may def gëm ne bés dina ñëw ma fay ko li may defal comme xumaan rek comprendre nga sama grand frère Books à chaque fois mi ngi may woo ne ma TV bi soxla nañ la est-ce que xam nga ne bii mooy sama première sortie. mais man bizarrement loolu dafa ma jaaxal lu tax duñu gis say vidéo officielle nu mu demee noonu. au fait waaw instant bi maa ngi préparé pour def vidéo maa ngi préparé pour def ñaari vidéo donc benn bi Bibo moo ko war a def benn bi Young Fresh. ci biir projet bi. waaw ci biir projet bi donc ma commencé liggéey ak Diop Isaac mooy waa ji moom Isaac Papa Abiba ñu commencé liggéey maag moom liggéey bu am solo am na benn xale bu génne fan yi récemment baabam Jeyna son baabam bi mu génnee am na benn clip buy daw ci télé bi déjà daw na Trace TV daw na RTI daw na fépp fii lañ ko joobee di record man ak Bibët OMG moo def mimi ñu ma bind ko Bibët moo ko mixé moo ko masterisé et son bi ça a fait un tabac comprendre instant bi joxaat na ma keneen parce que Jeyna moom seen petit gàlle la nekkoon te seen petit gàlle dafa amoon ay xale yoo xam ne dañu amoon talent mais jotuñu génn amuñu jàppale donc Diop dem Kolda jël ay xale indi leen fii nii def ci ñoom ay millions pour jaay seen talent donc liggéey naa ak Jeyna clip bi mi ngi commencé daw liggéey naa ak bu ndaw déjà moom lañ nekk di mixé nii ci suuf. mais ban texte nga bind boo xamante ni daf la marqué ba léegi par rapport ak yi nga jot a bind yëpp yi nga bindal gars yi. bon man du ma bind lu ma neexul nag quoi. mais boo xamante ni ba tey soo dégloo sound bi dafa am lu bari loo xam ne da koy def ci yow. dafa am benn son bu ma mës a bindal Youssou Ndour te son boobu franchement marqué na ma parce que sama jabar daf koy way ba léegi te benn yoon la ko mës a dégg te da koy way ba mu jeex tellement son bi dafa accessible dafa nice woon quoi man daf ma neex perso te déjà le fait que benn Mbacké woo la ne la da nga war a jóob ak yu buñ la fayulee sax loolu plaisir bi ngay yëg dafa mel ni tey ñu ne la waa BET ñoo la woo pour nga présenter ko parce que dañ la gis Sénégal ci benn télé bu ndaw ngay def travail bu truc xam nga loolu déjà rek avant ba boo raccroché kontaan bi ngay même buñ la woowaatee ne la mënutul nekk sax mais mooy yëg-yëg bi mooy ascenseur émotive mooy dañ lay yéegal ko ci kaw kontaan over wàcce waat nga woote wax gars yi félicité la nga fier ci li nga def xalaat fi nga jaar xam nga xalaat ñëw ne woon doo ci génn et tout xam nga dem def loolu noonu réussir ko et que ñu gisaat la suba ci yeneen affaire tu vois man loolu laa yéene hip hop bi. dafa leer mais tey ji album yi ñu ko bëgg a am c'est sûr que xam naa liñ fi jot a waxtaanee ñii ñu ngi naan diw kon moom moo bind texte diw moo bind texte nangam ak nangam xëy na du ngeen ko yomb a gëm mais en général yenn yi nga xam ne bind nga ko damay gis souvent ñu titré ci crew lyrics crew affaire yi demee noonu mais léegi album bi ki ko bëgg a am fan lay dem pour am ko. mi ngi Reverb Nation mi ngi musique bi 2000 la fay jar boo duggee am sa compte Orange Money 2000 francs boo tapé
King Crew wala Crew Manju Mori dina la génneel album bi boo defee acheter day jël 2000 yi nekk sa Orange Money mu téléchargé ko nga am ko. effectivement. mais ku am sama numéro tamit boo ma envoyé message ma envoyé la ko WhatsApp quoi parce que du album EP la et au départ c'était que pour mu tas quoi pas pour jaay ko mais dañ def xaalis ci sortie album bi donc il fallait que ñu récupérer waat xaalis bi pour mën a def yenn affaires yi maa ngi préparé ay concert maa ngi préparé ay showcase dama bëggoon def ay showcase bu yàgg mais ay ñoom Paco ñoo ma ne ak Xuman ne ma nañu bàyyi gars yi di gérer album bi parce que tu joues des sons yoo xamante ni ñëpp dañuy taxaw di la xool loolu c'est pas intéressant bàyyil affaire bi daw nga continuer sa job te dama bëri projet ay projet nit quoi yu ma nekk di job chaque jour comprendre ba man sax parfois man ba ma génnee album ba léegi est-ce que bind na j'écris pas parce que doo am jot chaque instant surtout ñi nekkul Sénégal ñoo lay gën a sonal gars dañ lay woo dañ comprendre y a même pas 5 jours Paco ngi nii dama fay sama portable ñaata mois ay 1 mois dama ko fay sama call fay sama lépp pour mën a finir yenn textes yi nga xamante ne dama ko engagé te jotoon seen avance comprendre jox ko seen borom après taalaat sama call dégluwaat yeneen plainte comprendre léegi su ma jëlaatee 5 ma fayaat sama call ma bindaat 5 yi su ma ko bindee su ma ñëwee tegal gars yi na ma jóg ma def nii envoyé la jàpp yi WhatsApp tu vois. super ok mi ngi cool donc xam naa ni après dina gën a yaatu bu vidéo yi génnee dina gën a yaatu ñu nit ñu xool lan lañ ci mën a def Galsen Stereo mais donc pour terminer rek ñu ngi jëm ci ay élection avant ñuy gisanteeg mafia bi parce que mafia bi dafa mel ni am na ay ndaanaan yu fi nekk tey ji benn message booy baaxee sénégalais rek comme ñu ngi jëm ci parle wàllum campagne yi di ñëw. lii moom damay jël micro bi quoi damay ñaan je fais appel à tout le monde damay ñaan ne bu fekkente ne Sénégal moo ñu tax a jóg bu fekkente ne dañu bëgg a defar Sénégal que Macky wàcc que Macky falu c'est pas important pour man mais li important mooy gars yi dañuy dem te ñun lañ fiy bàyyiwaat ñun ñoo fiy nekkaat sa carte mooy sa doole yow mën nga décider ci dëkk bi mën nga bokk ci ñuy décider parce que benn yoon ngay am baat ci dëkk bi mooy élection bu élection yi weesoo dañ lay jàppewaat benn xar wala ñu jàppewaat le quoi que ce soit da ngay dewaat di kaasaat ba élection ñëwaat donc sa carte mooy sa kii donc jëlal sa carte nga daas ko nga xool ki nga xamante ne doy na la dal na sa xel nga voteel ko ci jàmm ñu dem voté ci jàmm ñëwaat ci jàmm ñaan yàlla Sénégal jàmm sax fi. léegi ñu dem Chine. waa no limite bon instant yi dama bëgg ñu jël avion. may nañ ma passeport léegi may nañ ma visa léegi ñu dem Chine seeti benn chinois rang kum. One right hand do big up dance all 10,000 mat rang king kang kung kang ching chang chung chang yi han hong hong jung jang rang blessi gisolo lew bu mbakalat mais bégé ay conteneur yu bégé yeah nan ñu moy ko ay rhyme daja yow ci benn terrasse tek suñu chain di rap wala la ay yow nigga crew la ñoo ngi nii nigga di tegaat xuma ñaani la ay yow si wetu début problème yaa gis Paco sama wet man awma problème. man la wis bi kaanandoo boo ñëwee kam laajte rek boo ma xamul laajte rek King Crew mi ngi toog non du ma dem damay dem kenn du ma téye li may def du ma jéem rap dama sama bopp non du ma jéem dëgg-dëgg dama mën réew ni Amady Pële dëgg-dëgg fi ma fëlee bokkul ak fi nga fëlee da nga tëlee man dama mënee dama réew damay teg lu ma neex di ko def nga koy gis di def lu may def te doo ko def rap mais sama gars yi bëgg naa leen di bëggee gars yëpp xam nga. yaa du kenn man la 10 000 problème yokk samay problème fii ba yow mi Arlem ànd ak sama armée gàngoor yor sak ak dóor yor va bu mën a bërigo yor laminu gang dëkk ci quartier gang nekk ak ay gang doxinu gang yor voice gang am copain wu gang di pour bu gang rang king kang kung kang ching chang chung chang yi ha ho ha jong jang yes waaw gis ngeen ko waaw affaire mi ngi do mi ngi nice Crew lañ seet si woon King Crew Manji Mori donc Galsen Stereo gis nga ni lay demee en fépp fu waay nekk ci live bi dañ la fay fekk xam nga nous on est là rien que pour le hip hop bu baaxee bul sax yàqamti dinañ ko dox ñëw seet si la waxtaan ak yow album bi dem leen ngeen lijjanti ko déglu ko am na bagage yu fees dell mi ngi ci biir
donc mu ngi noonu tey lii moo nekkoon Galsen Stereo ak Big Pa Entertainment mais damay bëggee laay ki la shop moo jaar fii tey ci xam nga habillement bi quoi you know moom nekk diwaanu yëmbal waaw nekk ci bagage yi baa ma joxe numéro téléphone bi comme ça ngeen jaar fa mu defalal leen bagage. jaar fa mu may. non day may yow sax da nga fa war a def. non laay man dinaa ñëw de man la King Crew dinaa ñëw nga jox ma ci bagage. laay King Crew dina ñëw mais numéro bi xoolal 78 la 327 15 18 diwaanu yëmbal la nekk ma mel la respect beaucoup et di jaajëfal Abdou Fall bu baax a baax moom mi nga xam ne moom la ñu àndaloon du taay du sonn every day mi ngi ci game bi maa nekk et Big Pa la woon di leen wax dig daje ba samedi incha allah sama gars yi.